asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi lay nuyu di ziar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar di kontaan bu baax si ñaan yi ma gis ngeen may ñaanal si entreprise bu bees bi ñu taxawal muy Ben Makhtar BTP vraiment gis naa seen taxawaay gis naa seen yéene am na yàlla mottali yéene yi te itam képp ku nekk rek si li ngay jëngu yal na yàlla barkeel ko mel si teraanga bi yaatoo yaatu bu loolu weesoo tey damaa fas yéene indi leen benn secret bu am solo buy ubbi. lii dafa tënk lépp ubbeekaana bi ñu ko waxee su lu nekk la ndaxte même diggante ay nit ubbeekaay la ndaxte bu foofu ubbeekoo rek jàmm moo fi am salaam ak tawféex ak bànneex ak ñi nga xam ne ñu ngi liggéey santi na seen wërsëg taxu ko demee noonu wala ñi nga xamante ni tey ñu ngi si ay jafe-jafe ñu ngi bëgg liggéey mënuñ ko am ñu ngi bëgg am mu jafe ñu ngi bëgg a taxawal seen ay mbir mu xaw a jafe ñu ngi am li ñuy yóotu mu xaw a jafe ñu ngi am li ñu bëgg ak lu mu mën ci doon rek tey secret bu simple laa leen indil nga xam ne amul ay bind alxuraan ak yooyu maanaam li simple la rek da ngeen ut xorom polle bu mokk bi wala bu dombe rek booy si am baax na nga ut feuille basilic moom lay olof di wax ngun-ngun nga ut ngun-ngun soo paree itam nga ut feuille laurier ngun-ngun bi nag bu tooyee moo gën laurier bi itam bu tooyee moo gën mais fii laurier bu tooy bi yombut fii pour nga mën ko fee gis kon boo amee laurier bu wow bi comme nii baax na. léegi ni ngay war a def mooy da ngay koy baxal si ndox mu bari ndox moo xam ne leer na ndox mi mën na laa sang juróom-ñaari fan mais da nga koy baxal da ngay jël ndox mu bari teg si kaw sa kaw gaz wala sa kaw fourneau wala sa kaw cuisinière nga ut sa feuille basilic yi mooy ngun-ngun moo nekk nii nga ut ngun-ngun bu bari xooj ci biir nga ut itam xorom polle bu bari itam moom soit nga dëbb ko ba mokk wala nga jël ko noonu si doom yi noonu nga dugg ko si biir. nga jël tam feuille laurier yi dugal si biir dégg nga su ko defee ñoom ñett parce que parfum bi dinaa si ñëw nga parfum bi waroo koo toggaale waroo ko baxalaale parfum bi moom may ñëw si dernier bi bu ko defee boo jëlee feuille laurier yi jël ngun-ngun bi def si biir jël xorompal bi def si biir ñoom ñett ñooñu ñëpp baxal ko ba mu bax dégg nga su ko defee da nga koy teggi bàyyi ba mu nugg nga segg ko boo ko seggee nag bàyyi itam ba mu sedd nga jël sa parfum wala loolu boobu noonu nga xel ko si biir def ko si biir boo amee citron sax maanaam limon baax na te limon day désinfecté limon maanaam day génne yenn ondes yi maanaam cet làmmañ bët def da nga yenn yéene yi parce que nga yéene rek baaxul nit mën na la gis sa yéene la wala mu móolu la wala mu am nu mu la xoolee sax say mbir xaw a yàquwul déwén te doomu aadama yi moom yàlla ñun ñooñu bind ñu ñëpp mais nag dañoo xaw a doy waar si am ñoo xam ne moom noonu la leen yàlla bindee seen nature la waaw mais nag loolu boo amee dafay mélange bu ba pare loolu da nga koy sangoo juróom-ñaari fan yoo xam ne doo ko arrêté soo ko sangoo ba pare avant nga koy sangoo ak après da nga gis ay changement si yow problème lépp loo si yéene rek saa booy sangu rek yéene si li nga bëgg soo paree nag chaque jour boo mënee di jàng Fatiha 41 fois wala 100 fois 100 fois bi nag moo gën boo ko mënee def 100 fois comme day bëri nga def 41 yéenay xool waaye lii am na doole benn façon am doole boo xam ne ku ko def incha allah dina gis li ma si wax incha allah lépp lay dindi lu si waay yéene rek moo xam tukki moo xam yokkute moo xam wërsëg nekk si place bëgg fa yokk di am looy yootu loo mënti bëgg rek yàlla dala si dimbale si lii ndax dafa barke loolu yee ngeen gis nii ngun-ngun noonu tuddati xorom polle bi ak tam parfum bi ñuy wax odudu macha allah bu ngeen ko defee de bu soobee yàlla YouTube yàlla da leen dimbali si lépp li ngeen di sàkku di ko ut incha allah da ngeen faral di ko def di ko répété doomu aadama bi day defar yaramam ndaxte nit ki mënoo yootu alal wala nga am alal ba pare amoo kaaraange loolu benn gàtt fan wala gaaw dee wala feebar wala ay yàqule wala yu demee noonu kon kaaraange moo jiitu si lépp da leen defar seen yaram yi avant tout da leen sécuriser seen sëy da leen sécuriser seen kër yi da leen sécuriser seen yaram kon ñu ngi yem fii de leen jox di daje ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.